oustaz Mouhamed Lamine Ndiaye donc ñu fas yéene waxtaan ak nee nga ci li nga xamante ne moom mooy nit voilà. aouzu billahi mina sarri seytaani rajimi malxooni lmatrud alhamdulillahi kama asna ala nafsihi alhamdulillahi kama ahala bi arbaati aqsaami alhamd alhamdulillahi ala kulli alin bismillahi arrahmani irrahim bismillahi allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum arrahmani irrahim bismillahi alawal awal aqiru arrahmani irrahim sahir batini wasalaatu wasalaamu ala mabuusi rahmati safir ummati baajatul kawnayni sayyidu saqalayni muhammad man bi yeddihi liwal hamdu muhammad ibnu abdullahi yowmal jasaayi kon li ma waxoon ne rek damay waxtaane tey nit nan la war a comporter moo xam kilifa gi ci biir kër gi wala jëkkër ak jabar wala sax ñi nga xamante ni bii yow yaa leen seefe yàlla dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom mooy jàngalekat bu mag bi ne ko walaw kunta fastan xaliizal qalbi lan faddu min hawlak mu ne ko mbooloo mi la wër li ñu bari bari bis boo leen wane naqari deret rek danañu daw bàyyi la fi te dama laa wax ne la dajaleel ma sontuma la kon pour nga tàqale moo tax mu ne ko mbooloo mi la wër li ñu bari bari rek soo leen wane ne naqari deret rek danañu daw bàyyi la fi te mbooloo ma bari woon na ndax bi muy génn àddina rek bàyyi woon na fi 124 000 saaba yoo xam ne bi ànd nañu ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko booy defati discours di wax ak nit ñi bul fexe di def discours boo xam ne day tàqale mais na nekk loo xam ne day defar ne ko xuulu li naas yi husnan booy wax ak nit ñi del wax ak ñoom ci njëkk moo tax da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mën a jàngaleem da ngay def dégâts sax mais du la ko wax dinañ ci ñëw du la ko wax gis nga itam yonent yàlla Moussa alayhi salaam ak Moussa alayhi salaam keroog bi ko yàlla booleeg Aaron ñu war a dem ci Firawna bi ñu àggee def na leen xam naa Firawna wa innahu la aalin fil ard kenn gën a koo gis boppam ci kaw suuf waaye nag fu qulaa lahu qawlan layyina su ngeen demee wax leen ak moom wax ju jur tekk ak tey boo gisee histoire ba yépp Moussa bi mu ñëwee yoon bi ñu ko jaarloo woon li tax jaaru fa mooy dafa am haine bu xawoon a dox ci digganteem ak Firawna ndax xept yi ni leen Firawna doon traité moom moo ko neexul woon rayoon na nit sax ci loolu mel noonu ndax ki bokkoon ci famille bi mu génnee tommanteeg ki bokk ci famille ñoom Firawna bi mooy xept yi ak bani Israël bi ñuy xeex bi mu woowee Moussa pour mu wallu ko Moussa dafa ñëw àtte waa ji bi mu bañee Moussa dóor ko xam nga loxo dafa diis parce que wax naa la yonent day am doole mu faatu kon yàgg na leen jàppal en ci la dawee woon dem Madiana ba dellusiwaat léegi nag dafa ñëw rek ne ko inna rasul rabbika farsil maana bani Israël waaw man yàlla moom ma yónni ci yow li ma bëgg mooy nga bàyyi waa bani Israël xam nga loolu doon mission waaw moo tax Firawna itam mantoon ne ko fa man rabbukuma yaa Moussa kan mooy seen borom yéen ñaar waaw mu wax mu ne kon léegi fa maa baalu qurunul ula Moussa ne ko xaala ilmu indi rabbi mu ne ko kon léegi ñi fi jiitu woon te yàlla waxut ak ñoom loolu luy seen mbir nag mu ne ko loolu nag mbiru yàlla la waaw mu ne ko loolu moom mbiru yàlla la mu ne ko loolu mbiru yàlla la kon ci ngay dégg ne rek kilifa gu ne wax naa la ne boo war a waxtaan say ñooñ wala ñi nga supérieur rek na nooy kon loolu mooy côté doxalin bi mooy ci waxin yaa ko seefe yaa ko jur lu man doon rek na nooy waaw parce que même xale bi lu mu ndaw sax da ngay gis ne soo ko forcé rek dootu am ci moom li nga bëgg ba ci mala yi ñuy jëfandikoo sax am na ci mala yoo xam ne soo dem forcé rek tey mënutoo am ci ñoom li ñu bëgg rawatina nag muy doomu aadama nga xam ne li yàlla bind lépp moo ci gën a foor li yàlla bind rek moo ci gën a foor ndax moom moo yor jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama dafa ñëw xam nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama turando ak sa turando yàlla dafa jël lépp def ci moom waaw nee na ko lu ma bind yaa tax mu jëlaat turam bi boo ko bindee mu nekk mim aadam dell mim dell mu bind ci doomu aadama sallallahu alayhi wa sallam moo tax kon moom mooy jàngalekat bu mag bi moo tax yeneen dafa daan wax ne fa in lam tasi'u naasa bi amwaalikum falyas'aw minkum bi wastil wajhi wa husnul xulq nee na mënoo nit ku ne boo dajeeg moom làmb ci sa poos dara jox ko parce que nee na am may mënewu ko mais nee na am na lu gën a foor poos
te mën nga ko làmb di joxe ñu ne ko lan la mu ne sa xar kanam mu ne soo dajee nit jëlal sa xar kanam gi nga leeral ko ba mu ñeme la mais bul jël sa kanam fas ko li gaa yi wax naan jël kanam fas yóbbu dagana loolu baaxut waaw nee na da nga ibbi sa xar kanam gi comme mënoo koo dajal làmb sa poos jox ko nee na am na lu gën a garaaw poos mooy sa xar kanam gi ubbi ko koo dajal nga fexe yaatal sa kanam leeral ko ba mu ñeme la. waaw Oustaz doguma la waaye nag du ñëpp de fokk am ñoo xam ne foog nga daje ñoom fas sa kanam. waaw am na ñoo xam ne soo dajee ñoom mën nga fas sa kanam. waaw mais itam feccil sa kanam rek moo gën daal. feccil sa kanam moo gën ku la xool xam na yow nitu jàmm nga. mais Oustaz man sama alluwe kiiwul noonu quoi mais damay dégg parfois ci yenn xadis yi xam ne forantoñ nee na yonent bi foo ko njëkkaan gis rek. bëñ ñi ngay njëkk a seen. ak ku mu mën a doon nag. maanaam kon moom dafa yaataloon jëm ci ñëpp mën nañu déggee noonu. loolu la dafa yaataloon jëm ci mépp mooy li nga waxaat sa turando ak sama turando jàngalekat bu mag bi. foo ko mosaan gis rek bëñ ñi ngay njëkk a seen. waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam même bàyyi ma yi sax daawuñu ko daw. mala yi animal yi sax daawuñu ko daw. buñ ko daan gis dañuy daw wut si ko. waaw kon moom dafa ibbi woon xar kanamam. sëñ bi kon daf ciy baax. waaw fas sa kanam ubbi rek. waaw léegi nga gis beneen ba même nit ki nga mere Seydou. ki nga mere sax wóoru yeneen te dafa jàngale ne bu la xoolee sa kar kanam warul cee xool ne warul cee gis ne da nga koo mere. waaw. même boo meree même boo ko meree nee na bu ngeen dajee ci barab fi ngeen war a liggéeyee. nee na même moom buy xool sa xar kanam sax yow waru cee gis ne da nga koy mere. yeneen moo jàngale loolu. waaw mais loolu sax xaw na jafe ci jamono. loolu laa doon bëgg a wax loolu jafe na trop ci jamono. dañ naan yow da nga hypocrite di. waaw du hypocrite. parce que même lu métti métti maa ngi lay ñëw lu gën a métti. xasut Uhud xamuloo ne dañoo gañoon jullit. waaw. xam nga lu tax ñu gañe leen. mbooloo mi ñu mobilisé woon pour war a dem. mbooloo mi ñu mobilisé woon pour war a dem. ku ñuy wax Abdallah ibn Ubay moo fa jaar di leen découragé. déstabiliser ne leen bu ngeen demee dañ leen rey yéen a ngi bàyyi njaboot gu ndaw. ak seen séed yi. bu ngeen demee dañ leen rey. ku jëm ci borom jabar yi bees yi. ñi ngeen di woon barki démb. kenn ku ci nekk mooy la boo demee dootoo dellusi. genre amet yàq sa xel yàq sa xel ba ñu bari toog. moo waraloon bi ñu demee mu métti ci ñoom. mais ëppoon nañ loolu. yonent bi yëg ne. nekkatoon ngóor soosu moo def loolu. benn bis yonent bi tëdd ba guddi moo ak Aysa mu ñëw fëgg. mu ne kan la mu ne ko Abdallah ibn Sulul dañ koy wax Abdallah ibn Sulul. di ko wax Abdallah ibn Ubay. moo nekkoon njiitu munaafiqiin yi nekk Madinatul Munawwara. yonent bi ne saay-saay bi maanaam wax ko ci kanam Aysa ne ko ku la gën a bon ku ko gën a bon yàlla sax ko. échec bi ñu dal Uhud yëpp ginnaaw yàlla moom ci la bokk. ndax mbooloo mi moom mobilisé pour yóbbu leen yëpp. moom moo leen déstabilisé. pare ubbi. jàkkaarloo ne ko waaye sëñ bi na ngeen defaay. maa ngi lay siyaar mbaa yaa ngi ci jàmm gëj naa laa gis naka yaram bi ay waay bul fa di gëj wax ak moom wax ju neex waay. dellu si ci néeg bi ay si ne ko waa man damay bëgg a waar woon. ne ko yow bi kii fëggee ne la man la mu wax ne moom la li nga ko wax benn la. nga dem ubbi ak li ngeen wax wuute dafa wuute. mu ne ko ñun danañu mere nit. waaye buñ jàkkaarloo ak moom du feeñ ci siru xar kanam. kon loolu jikkoy sang la. maanaam nga xam ne da nga koy fasal sa xol mais bu ngeen jàkkaarloo ak moom neen du feeñ seen kanam. mais parce que ça aussi loolu li am solo mooy nit ki. parfois aussi li tax mu am solo mooy. nit ki parfois di nga ko mere. sa biir xol. mais boo jàkkaarloo ak moom boo ko ubbee yaatal ko. sa muree nga ree dafa mel ne li moom dina rëccu sax li taxoon li mu defoon nga mer ba pare dina am courage pour ñëw baalu àq. mais bu fekkee dafa ñëw nga fasal ko sa kanam mel ni joolaa mel ni man xol yóbbu ko Casamance. même bu fekkoon rëccu ak tuub moo ko ak jéggalu moo ko indi dootu ko mën a def. déedéet moo tax aussi yonent bi aussi loolu mu jàngale foofu lu am solo. mais tamit leen am na tamit lu nekk ci xol souvent day feeñ ci kanam. ci kanam waaw d'accord waaye loolu mën na nekk. foofu laa bëgg a jëm Pape mais xam nga aussi nañu bàyyi xel ci li oustaz di wax. ki nga xam ne moo defoon loolu du n'importe qui. dëgg la dafa nekkoon koo xam ne ki moom la yàlla tànnal boppam yónni ko ci nit ñi. te nag defe naa ni li nga xam ne dugg nañ ci diine islam. ay muxlisaat ak ay yooyu dugal leen. ñu dugg ci diine islam te jikkoy Seydina Muhammad dugal leen ci ñu ëpp fuuf. loolu moo taxoon ba moom nit mënoon a nekk tey noonam. bañ ko bëgg ko faagaagal. waaye ci comportement bi nga xam ne moom la sang bi doon am ci moom. mooy dem ba mu mujj am gis ni kii daal bokkul ak nit ñi. mu ñëw jébbalu ci moom. loolu nag muy jikko. loolu Maodo woy na ko loolu mooy jikko. naa woy na ko li nga wax ne. bari nañu dugg ci lislaam jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ci dugal. wax ne wa bi xayrihi jalabal wara. nee na ñenn ñi dafa takk xare xeex ak ñoom ñu soo dugg ci lislaam ku mel ni ñu Abu Sufyaan mais am na ñoo xam ne dañoo xool comportement Yonent bi. xam ne kii du nit kese. ñu ñëw dugg si ci lislaam. dëgg la parce que nan nga mën a dëkk ak nit. mu yëmut ci di la xeex. su bu amee mbalit sa kër la koy tóor si. mu jël benn nit ne ko. lu mu fi tuur dee ko tonni. mu am ay fan yàlla na yaxoot bi mu feebar. Yonent bi ne mbalit mi ñu daan tuur ci sama kër gëj naa ko gis. ñu ne ko yaxoot bi fi daan tuur gisatuñ ko fi.
mu jaral ko mu génn këram dem seeti ko ne ko man dama laa gëj a gis ndax dafa am benn mbali bu ñu daan tuur suñu kër sama kër am na ku ma joxoon mission pour jamono boo ko tuuree moom mu jëlaat ko dem tuuriwaat ko ci àll ba ay fan nga leen gisuma la may laaj ndax mbaa jàmm la Allahu akbar Allahu akbar mos mu ne ko ashadu an laa ilaha illallah waaye wa ashadu annaka rasulullah wallahi gëm naa ne yàlla kenn laa yetum gëm naa ne yàlla moo la yónni lii jikko amuti ñun kon wax la addis boobu ma la wax yéen dafa innaa la nalbisu wujuuha fi qawmin wa quluubunaa tal'anuhum mooy li ma la wax ne dana mere nit te du feeñ ci xar kanamam mu ngoog dafa am bokk ci am na ñoo xam te ñun ba ñu gën di nekkal dañu gaan gis koo xam ne dañu gaan wax li ñuy wax surnom mooy beneen tur bu ñu lay jox waaw même yeneen nee na boo ko joxee nit bu ko neexul sax bu ko wooyee waaw gis naa ñu ci xeex ba tey waaw ñoo xam ne tur bu ñu leen wooyee neexu leen yeneen dafay wax ne nit ku ne soo bëgg ak jubóog moom seetal tur bi gën a neex nga dàkkantele ko mosul dem Màkka sax nga ne ko Alaaji Babacar waaw daf koy neex parce que bu dul dara gaan nga la parce que nee na barke ak musiba yëpp yàlla da ko def ci làmmiñ même mosul dem maak waxal Alaaji Babacar wala nga wax ne Alaaji Seydou Sagna wallaay wallaay amiin yaa rabbal amiin yaa ci baax wala nga tuddee ko sëriñ bi wàccee ko wàccu waayam loolu yëpp yeneen daf koy jàngale mais même nee na bul jël surnom bi mu gën a bañ nga di ko wooyee waaw parce que am na ci façon surnom yoo xam ne boo xoolee daanaka rek kenn xamul lu mu nur saboté la quoi waaw saboté lay doon non c'est que jamono accepté sax bi muy nekk waaw mais bu màggee mag nekk muskalaf nga yëru tur yoo xam ne da ko accepté loolu tax ñu naan surnom baaxul ni nit ki dafay war aussi di ràññee nga amoon sa benn xarit nga nekk xale nga am nuñ koy mu nekk tur bu xaw a yéeme nga gis gëj ko gis lool nga gis ni bi ngeen gisee léegi muskalaf la am na soxna am na ay njaboot seetal turam dëggantaan bu nga wooyee ko loo ko miin parce que léegi soppeeku na at yi yokku na expérience bi yokku na am na itam mbañu rus loo xam ne dootu ko nag waroo xaar sa ba mu di koy la koy bañal yow yaa ko war a tur nag dëgg la am na léegi fu mu jóge woon mais am na itam fu mu wala nag day fekk nga am savoir vivre de amul waaw mooy ràññeet bi rek ràññeet bi classe amet gi am xóot sax laa xóot bu doon ñoom la li ñu lay woowee xale la ñu kon ne donte fekk la sa kanam njaboot xam nga war futul waaw mais xam nga Babacar soo gisee matinée ko ak yeneen émission yi mel loolu moo ko tax a jug pour defar bu defee kenn ku ci nekk defar jikko yi léegi yow muy Babacar ak Ahmed am na tur boo xam ne ñoom bi ñu nekk xale moom lañu daan wooyante mën nañ ko seq sax seen biir mais bu la Babacar cherché Ahmed ci biir këram wala Ahmed cherché këram Babacar am na tur boo xam ne boo ñëwee denc ko ba ngeen wéet bu la ko wax ci kanam xale yi waaw bu ngeen ne ba nekkaat yéenu neen comme yéen ñaar yéen a nekko noonu bi ngeen ne xale ba tey man ngeen ko wontewaat seen biir xam ne duutu garaaw mais amul yeneen bi daal santaanewul jël tur surnom boo xam ne boo ko joxee nit def ciy gis boppam nee na loolu bu kenn def moo tax ma ne man ahaba an yasfuda aqi falyadhu bi ahabi asma'i lii nee na nit boo bëggee jubóog moom seetal tur bi gën a neex ci moom nga ne ajaratu te mosoo dem mag amiin c'est que oustaz jamono bi fu mu toll actuellement moo yàqu ba nga xamante ne nit ñi li ñuy seet mooy ni ñuy def pour suufal nit da ngay gis koo xamante ne bi ngeen nekkee xale par exemple benn tur ngeen ko doon woowee léegi xam nga ne comme lu mu wax sax nga fekk ko ci biir njabootam juste pour humilier ko nga woowaatee ko tur boobu bu fekkee par exemple jabaram xameewul ko woon tur boobu wala njaboot nañ ne papa luy loolu xam nga mu war a nekk foofu di justifier ñoom loolu da leen di neex jamono bi léegi moo tas du yomb nag defaraat jikko waaw loolu lépp delluwaat ci njàngale Yonent bi xam nga dafa am ci saaba yi koo xamante ni bi dafa toogoon ba mu yàgg jamono jàpp ko histoire bu garaaw mu dugg ci toolu jàmboor moo xam ay toolu fur yu la mais dafa xiif daal dagg ci lekk yàlla natt ko bi mu dem bay génn sardin bi rek borom tool bi egsi waaw léegi nag jàpp ko nag foofu fekk nit ku bon la xas ko ne ko bu ñu nee ngeen wax ne ay musulman ngeen nekkee woo def lu sàcc yi fi jàmbur yi su ngeen maandu woon du ngeen ñëw ba fii di sàcc sama tool bi mu xas foofu ba waajurus mu ne ko mu ne moom gàcce gi doy ko quoi il faut mu dolli waa ji lu gën a lu gën a loo xam da koy gën a yokk gàcce ne xaaral ma wommet ko yóbbu ba ci kanamu kii ba ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca kanam nit ñëpp mu nar ko fa weer te am na ñoo xamante ni bi tey ñun bi ñu nekk xale gis naa koo xam ne mas na sàcc toolu xaalu jàmbur bi ko borom xaalis jàppee ne ko dama la yóbbu sa pap def ne ko dóor ma fii li nga may dóor mu jeex wallaay waaw gàcceeg biir néeg moo gën gàcceeg pénc loolu la wax ne ko dóor ma fii li nga may dóor mu jeex moo gën nga dem yóbbu sama kanam pap parce que gàcc la xam nga ko mënoon waaw dafa sàccoon xaalis gàcc xaalis na sàcc xaalis waaw ñun mango lañ doon dem syndicat
waaw ñun ñu dëkk Pikine moom ku ne jaar waaw ku ne moom jaar nañ jaar nañ ok Oustaz mais bari na ci jaay yu fa xale daal moom la ñaan sabiyan wala kaana nabiyan ndaw lu ne def nga yëfi ndaw doonte ne ba nga màggee itam doon nga kilifa dëgg la loolu laa dis bi tekki mooy ndaw lu ne def nga yëfi xale doonte ne bi nga màggee itam def nga yëfi kilifa mais Oustaz tamit am na benn bi ma la bëgg a laaj. waaw dama dégg ñu ne comme ça yow bu ñu lay woowee beneen tur ñu ne loolu dèjà ki la koy woowee bàkkaar ci moom te tamit yow tamit boo ko nangoo xaw ma yomal xeyam ba demee foofu bu ñuy rappel waaw bu ñuy rappel du ñu wax tur boobu nee nañ sa tur bi ñu lay woowee bu ñu waxee sa tur dëgg-dëgg doo mën a wuyu parce que sa tur bi ñu la daan dakkantaay bi ñu la daan dakkan mooy sax sa nopp ba nee na yamal xiyam bu ñu li wax ma loolu affaire u xale la mais xëy na peut-être Oustaz dina seen waaw loolu affaire u xale la mais li ngeen di wax alxuraan li wax naan wala tanaabisu bi alqaabil ismi biisa ismul fusuuq ba'da imaani billaahi bi alqaabi anfusikum biisa ismul fusuuq ba'da imaani billaahi ñu ngi jégal ci aaya bi dafay wax ne bu leen jël tur bu ñaaw ngeen di ko tuddee nit parce que jël tur boo xam tekkiwul dara nga di ko tuddee nit nee na loolu baaxul parce que imagine tey bu ñu la tuddee woon jahannam maanaam ñu tuddee la safara ëllëg yawmal xiyaam yàlla di la wooye sa tur wuyuwoon parce que yàgg ngaa dégg turu safara bi wala yàgg ngaa dégg turu ximaar bi tekki mbaam ëllëg soo wuyoo ni nga wuyoo rek foofu lañ lay adressé d'accord xam nga yàlla dafa maandu parce que nee na nit ki lu mu bon bon dem na ba ne maanaam nee na nit lu mu bon bon bu ñu ko tëralee ci jaat di ko jullee sax nee nañ la ñuy seede ci moom na rafet ndax nee na lañ mujjee seede malaayka yi bu ñëw loolu la ñuy yóbbu moo tax kon wala tanaabisu bi alqaabi anfusikum biisa ismul fusuuq ba'da imaani billah nee na nit mënul gëm yàlla ba pare ji di la waaye tur boo xam ne kenn xamul lu muy tekki kon ma ñëwaat ci saaba bi ñu doon nettali yahud bi woo met saaba ba ci biir yenent bi ne ko fi déjju toog parce que am na loo xam ne boo ko doxalee même kilifa gi sax da nga koy tegaale gàcc ne ko sa jàngale bu matoon ak li ngeen di watu bu nekkoon ci yéen même bu ko xiif doon rek dina toog muñ mais du ñëw ci sama jardin di sàcc yenent bi ne ko waaw xala at xamto in kunta jaahila jaa'ihan aw xala alamto in kunta jaahilan lu teewoon bi nga ko fekkee sa tool bu dee dafa xamul woon nga yeddu ko bàyyi ko mu dem wala nga xool ko bu dee dafa xiifoon nga may ko mu lekk te nga bàyyi ko mu dem ne ko xala at xamto in kunta jaa'ihan wa allah alamto in kunta jaahilan lu teewoon bi nga ko fekkee sa tool nga daggoon may ko mu lekk bàyyi ko mu dem wala ba nga yeddu ko te bañ ko indi ci biir mbooloo di ko teg gàcc kon teg gàcce nit baaxul kon mooy li ndaw soxna si doon wax oustaz defe naa foofu am naa lu ma fi bëgg a dugal tuuti defe naa ne aussi ñu rappeler à l'ordre li nga xam ne kuréel moo ko doon wax léegi yàqu-yàqu jamono bi agsi ci léegi nit dafa duñ ko muy dara toroxal ko weer ko lu leen yomb la mais li ci gën a yéeme mooy yematuñu rek ci nopp ak nopp dañuy dem ci média dañuy dem ci internet fekk kilifa goo xam ne ku ñëpp nawoon la nit rek la nit dafay juum ndoxum kese du forox am na loo xam ne su la ganesee nekk yëfu bàyyi ma fekk ku ne bi ko yàlla bindee am na luy nelaw ci moom fekk yëfu bàyyi ma la seytaane man la nga def ko nga nekk kilifa nekkoon nit ku baax wala nga nekkoon doomu nit ku baax defe naa ne kon ñi nga xam ni li nga xam ne mooy seen métier li nga xam ne mooy seen yéene mooy seen xalaat moom la ñuy def mooy yàq nit ci internet wala yàq nit ci média wala ci journal defe naa ne suñu la déggee daañu ci bàyyi xel xam ne nit li ko war ci kaw suuf mooy moroomu nitam ni moom mu jox ko cëram ñu ànd defar suuf jaamu yàlla li nga xam ne moom leen fi yàlla indee mais du yàq nit waaw man foofu li koy wax sax dafa am li ma ci gën a intéressé mooy yàq nit ci wàllu média léegi loolu dafa nekk li xam ne dafa lew mais man dama gëm ne nit ki foo nekk métier boo mën a nekk mën nga fa jaamu yàlla gis nga man dama nekkoon rajo Oxygène di def pendant des années revue de presse mais am na yenn yoo xamante ne musuma ko nangoo wax dëgg la parce que boo ko waxee tas nga famille dëgg la même nit bu ñu ko jàppee yóbbu ko prison ñu bind ko am na leen xam ne ni nga koy rafetalee ba wax ko te du yàq famille parce que parfois nit dina joxe benn information bi nga xamante ne day tas kër dëgg la yàq famille balaa ngaa dellu si waat ne damaa juum wala ni ma ko waxee moo ñaaw fekk famille bi tas na noonu ngay def ak ñooñu te loolu kii la responsabilité bu rëy la mais Seydou xam nga damay faral dégg ñu wax ni fa yow la àgg du man àggu fa ma ni dëgg la sax waaye dafa am lu gën a garaaw moo di la yow la mën a yàq du man mën a koo defar dëgg la te nag gis nga képp koo xam ni li nga xam ni mooy sa yéene mooy sa xalaat mooy weeraate maa ngi lay bàyyi xel nga bàyyi xel ligne nekk ci kër gi kudd dañ ko jënd fourchette dañ ko jënd paaka dañ ko jënd mais bu gudd jotee dañ leen di fab ba mu set arrangé leen dugal leen ci tiroir lii nit dañ ko jënd de waaye comme moom weeraate moo ko tax a jugul ci weeru foo toujours rek mu ngi ci ëpp waay jugul ci weeru de taw mu ngi weeru waaw muy tàng mu ngi weeru muy naaj mu ngi weeru parce que weeraate mooy jikko kon képp koo xam ne xamoo dayoo nit ba foo toll yaa ngi koy weer ak di ko toroxal wallaay balaa ngaa dee di nga weeru dëgg la xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li may wax ni jàngalekat bu mag bi nee na nit soo ko tegee gàcce ci àddina
ñaar ma mën a am il faut yàlla dina la nettoo gàcce gu mel noonu wala ba ëllëg yomul xew bu ñëw yàlla gàccal wallaahi. kon li waral lépp na mooy xëppante li ñoo xëppante asib bi xew ci jamono defante bi mais man gisoon naa ne defante suñ ko doon teg ci gën a rafet jikko ci la doon gën a baax mais dañ ko teg ci gën a ñaaw ji mais su boobaa du tudd defante boobaa defalante lay tudd. moo tax kon te yàlla loolu la jublu woon mooy ne bu ma la defee lu ñaaw naa jël lu rafet ma teg ko sa kaw comme ni ko sang yëpp daan doxalee nga xam ne da nga leen def lu ñaaw ñu jël lu rafet weccee ko loolu noonu loolu soo ko defee nit rek xaw ma kan lay defet lu mel noonu mais yow dut la ko defee parce que xam nga nettali naa la ci xisa ak yoxoon boobu noonu histoire boobu ci amoon si kooku duutu jël mbari tuur ci kër yeneen war a kon nit su loo defee lu ñaaw fayee ko ko lu rafet loolu la yeneen bi jàngale mais nga gis ne même boo jekkoo nit mukk jamono bu ne bu ko teg gàcc loolu baaxul benn bi ci nekk mooy doxalin maanaam li ma doon wax ci nit nan la war a mel léeg-léeg nga gis xale yi di dépassé mag wala nga gis li ñuy wax jeune koo xam ne bi ak nga ci waxambaane di maltraité xale yu ndaw yi même loolu sax sari àdduna ci nee na nañu ormal jigéen nañu ormal xale nañu ormal mag gis nga Ali Abi Talib karamallahu wajhu nga gis ne yeneen ti dafa wax ne man su ma nekkoon buntu néegu xam-xam wala may dëkk ci xam-xam Ali mooy buntu bi ci moom ngay jaar soo desi ci man mas na julli ci jàkka moo koy faral di nett lu bari ndax dafa yéeme ñëw ba ci buntu jàkka ci fekk fa benn mag xam nga mag buur lay doon bu ñuy wax buur dëgg mag la ak xale waaw buur dëgg bu ñu koy wax mag la ak xale la da ngay fal ni def ko président pare muy daw ci service xale waaw kon bu ñuy wax buur xale la ak mag waaw parce que ñoom ñoo sañee def dara pare dara du leen ci fekk dara du leen ci fekk mu ñëw gis mag mi ngi taxaw ci buntu fi mu war a jaar pour dugg ci jàkka ji soxna Kura munu koo puus jàll munu koo tëb munu ko rono mu taxaw rek di ko seetaan te yenent bi kàbbar na mi ngi tari saar léegi tee mu rukkoo te bëggul ràkk bu njëkk bi romb ba yeneen bi rukkoo te mag mi àndoogul parce que yëgulu ko yaram mu ne pour ma jàll waaye bu ko pour ma jàll bëgg ko fël bëgg ko wax may ma jàll parce que teggin bi waaw teggin bi yeneen bi def ci ñoom mu ne naa taxaw rek yàlla yónni Jibril gis nga yàlla toujours rek mooy def ni yeneen bi rukkoo noonu mu yónni Jibril mu ñëw teg loxoom ci kii bi ci digg ginnaaw mënul si mu yàgg lool ba mag mi soo di ànd àllin soo di dugg ne allahu akbar fekk si leen jàpp bëti woowu mi ba mu def 30 secondes mat 3 secondes yeneen bi soog di siggi dafa sën ma rek bi julli gi jeexee rek wane ginnaaw jàkkaarloog nit ñi ne kan ma mujjee dugg ci jàkka ji àllin ne ko man de gis naa ne bi ma duggee yëgaatuma kenn ko dugg ne ko waaw kay lii moo mën a am lan moo xewoon ci buntu bi mu nettali ko histoire boobu mu ne ko lii mën a am ndax man sëgg naa lu yàgg bëgg si gi mais am lu diis luñ teg sama loxo ndekete yàlla nee na ko Jibril moo ñëw jël sa loxo nekk ko seen digg naa ba doo mën a si gi ndax bëgg na àllin fekkee kàbbar armal te lu tax ormal mi orma mag bi moo na ko wax may ma sax ma jàll garaawul de wala àndul wala puusal wala bu doon ci ñeneen dañuy ñëw rek fil ko jàll mais di ko bu da mal naa xam ne góor gi xajal ma waaw foofu la ñuy jógee di dem ci Seydou Sagna moom moo du ma rey